fil bu ñëwaatoon di leen indil ay leeral ci lii di xontu pigeon yi grain bu nekk ban njëriñ la leen di andil ak lan la leen mën a andil lu baaxul ci ñoom. laataa ñuy tàmbali vidéo bi ñu ngeen ñaan ngeen aimé ko te ngeen abonné ci ngir yokk ñu doole. gis nañ xeetu xont yi bari nañ torop waaye grain bu ci nekk am na lu muy jëriñ ci pigeon yi. ñu njëkkee ci mbokk dafa nekk lu am solo ci lekkum pigeon yi. bari na ay façon ak ay couleur waaye lu leen ute bariwul. pigeon yi dañoo bëgg mbokk ndax dafa nekk grain bu neex a digérer ci ñoom. te mbokk dafa am hydrate de carbone mu nekk loo xamante ni pigeon yi dañ koy soxla ci seen yaram. ñëpp xam nañ ni pigeon yi surtout ñuy def compétition dañuy laq énergie bu bari. ba tax na champion yu bari dañuy digle mbokk ci participation concours yi ndax da leen di jox énergie. am na ci champion yoo xamante ni ñu ne balaa ñuy enloger seen pigeon yi ñuy dem compétition dañuy yokk mbokk ci xont yi ñu leen war a jox ndax daf leen di jàppale bu baax surtout bu ñu waree def distance bu gudd. wante pigeon bu dul entraîné waruñu di ko jox mbokk bu bari ndax day yokk graisse bu bari ci yaramam te gàllankoor boobu mën na tax ba pigeon bi du nen. ñu jàll ci petit pois ak févérol. ñoom dañoo nekk ay grain yoo xamante ni daanaka ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy jëriñ. lii di petit pois ak févérol dañoo nekk grain yoo xamante ni dañoo bari lu ñuy wax protéine. ñu ngi nekk lu baax ci pigeon yi ndax vitamine yu ci mel ni B ak E yu ñu am ak beneen màndarga bu ñuy wax carotène te mu ngi nekk lu am solo ci pigeon yi. màndarga yooyee pigeon yi dañ koy faral di soxla bu baax a baax surtout ñuy sexal. jot nañ gëstu ci champion yu bari yu ne ñoom tuuti lañ ciy jox seen pigeon yu nekk ci période compétition ndax dafa naqaree digérer. waaye mélange boo gis war na am lii di petit pois wala févérol te boo ci munti am mun na remplacer beneen bi. ñu jàll ci blé mu ngi nekk grain boo xamante ni mbokk moo ko ëpp hydrate de carbone waaye moom moo ko ëpp lu ñuy wax protéine. moo tax champion yu bari duñ ci jox seen pigeon yi lu bari ndax da leen di gaaw a engraissé loo maanaam da leen di yokk graisse bu bari te dafay déranger tamit seen digestion moo taxit jarul muy bari ci mélange. ñu jàll ci grain de chanvre olof di ko wax grain yamba. mu nekk grain boo xamante ni dañ koy gis ci mélange importé yu bari te mu ngi nekk grain boo xamante ni lépp lu yeneen grain yi amul moom da koy mottali. champion yu bari yu ci mel ni les frères Jensen ñi nga xam ne ñëpp xam nañ leen dañ ko daan jox seen pigeon yi wante lu tuuti lañ leen ci daan jox. ñoom ñii di frère Jensen dañ daan faral bu ñu xontee seen pigeon yi ba pare ñu sotti leen tuuti grain de chanvre ñu koy wax grain yamba nga xam ni day mel ni genre dessert ci ñoom. buñ ko mënee xool ci nit day mel ni nit ki añ ba pare dem jënd ay fruits lekk ko ngir dessert. am na ñuy wax day tàngaloo pigeon yi moo tax ñuy def ay veuvage dañ ciy jox seen pigeon yi balaa ñu leen di enloger ngir ñuy dem compétition. ñu jàll ci gerte mu ngi nekk grain bu ñëpp xam ndax pigeon yi ni ñu ko bëggee te dafa nekk grain bu am solo ndax màndarga yu mu am yu ci mel ni protéine, graisse ak vitamine B1, B2 ak vitamine B6 moo taxit pigeon yi buñ koy lekk dañuy am énergie bu bari te mu ngi nekk grain bu neex a dresser pigeon moo taxit boo ci jox pigeon yi lu bari mën na leen dresser loo waaye baax na trop nga koy jox pigeon buy waajal compétition bu des quelques jours. ñu jàll ci grain wu lin dafa nekk grain boo xamante ni dafa am graisse bu bari te champion yu bari dañuy wax ni day déclencher mûru pigeon yi te day rafetal plumage bi. waruñu di ci jox pigeon yi lu bari ndaxte moom bu ëppee day andi lu ñuy wax empoisonnement
te mu ngi nekk loo xamante ni aussi dafa gaaw a yàqu ndax bu commencé collé wu rek dañ ko war a sànni waratuñ ko jox pigeon yi. gannaaw ba ñu pare ci grain yi ñu wax tuuti ci xeetu mélange yi. champion boo mënti laaj dina la wax mélange bu uteeg moroomam te pigeon yi nekkul benn xeetu mélange kese lañu war a di lekk année bi yépp. période bu nekk ak mélange bu ñu war di lekk ndax période de mue bu jotee pigeon yi am na mélange bu ñu war di lekk bu ñu nekkee ci compétition tamit am na mélange bu ñu war a lekk bu ñu nekkee ci période de reproduction tamit am na mélange bu ñu war di lekk. gannaaw bañ leen présenté xeetu grain yi ba pare mën ngeen di sukkandiku ci explication yu ñu leen jox ngir ngeen mën di defar mélange bu gën a baax ci seeni pigeon ba pare gën a yomb ci seen poos. bu dee vidéo bi neex na leen te amal na leen njëriñ ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé ko te fii ak ay fan yu néew dinañ dugal yeneen vidéo yu ci mel nii naka la ñuy préparer compétition. bu fekkee yow mi di seetaan da nga bëgg a jot ci vidéo yooyu. bul fàtte abonné bës kolos bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot. jërëjëf.